askanu Sénégal askanu séeréer man seen doom man may ñëw di baalu àq avant tout te di baal ñëpp àq di jooy nag ay jooye xol tey ñaan yàlla yal na yàlla def jàmm ci Sénégal di ñaan nag bépp doomu aadama boo xamante ne jot nga sama audio bi foo ko mën a transféré nga transféré ko boo ko mënee monté TikTok nga monté ko TikTok ndax kat damay jooyi xol ci suñu président de la république Bassirou Diomaye Faye ngay doomu séeréer may doomu séeréer Bassirou yaa ngi bëgg a gàcceel askanu séeréer en commençant par yow ci sa bopp ak say doom ak sa famille waaye nag dina wàll ba àgg ci askanu séeréer fépp bu dee ci man ni ma koy gisee ak ni ma koy jàngatee ndax Bassirou Diomaye Faye ba ma juddoo yàggut waaye nag man dama am jàngat bu ma def histoire yu ñaaw yu bon yi ci Sénégal yépp loxo doomu séeréer mu ngi ci ma jot a fekke ak yi ma fekkeewul ma dégg ñu wax ko doomu séeréer da caa fës lool ma yaakaaroon ne xanaa foofu lay yem musuma woon a gëm ci àdduna nag ne Bassirou Diomaye Faye bu ñu demee ba Ousmane Sonko tànn ko mu doon président de la République ñëpp bi ngeen commencé ñu naan ñu ngi am problème ñëpp dañuy wax mais groupe bu ma bokk dama naan loolu munta ne munuma koo gëm ma commencé nag bi lii amee ba tey munatuma nelaw ñu doon wax ne séeréer jomle Bassirou Diomaye Faye boo waree président Ousmane Sonko man day jamono ji ma nekk nii lii di ruumandaat may ñaan bépp kilifa séeréer bu déglu sama audio bii bépp kilifa séeréer bu déglu sama audio bii na séeréer yi jóg bépp kilifa séeréer bu mën a jóg na séeréer yi jóg muy séeréer siin séeréer ñoomenka morola saafeen ndut séeréer yépp nañu jóg ñu waxtaan ak Bassirou Diomaye Faye ndax suñu woy ñaaw na ci Sénégal bu ne 1962 ñu ne Léopold Sédar Senghor histoire boobu mënatu la fay te deru séeréer la woon ñu ne Léopold Sédar Senghor moom moo xaritoo ak Mamadou Dia fukki at ak juróom-ñaar war Mamadou Dia dugal ko ci kaso ba Mamadou Dia mujjee fu mu mujjee te li yàqu ci Sénégal yépp foofu la commencé ci loxoy Léopold Sédar Senghor ñu ne kan moo ko awu ñu ne président Abdou Diouf ñu ne kooku doomu séeréer la mu ñëw continuer la Léopold doon doxal ci Sénégal dara baaxul ci Sénégal ba ni Abdoulaye Wade jëlee Sénégal bi Abdoulaye Wade jëlee Sénégal Sénégal xaw a tane tuuti Macky Sall la ñëw jël Sénégal doomu sénégalais yi ñu leen di rey di leen gaañ ñii seen cër di yàqu ñii seen liggéey di yàqu sénégalais yépp di xeex bu metti am benn doomu joolaa boo xamante ne ak li nga xamante ne moom lañ ñu nittale ñu moo nekk ci diggante joolaa ak séeréer te xeex boobu ñu doon xeex it li fi xeex bi commencé muy 2021 ba ñu bëggee def seen liggéey bu bon danoo dem jëli doomu séeréer muy kan muy Adji Sarr ay doomu sénégalais yu bari dee ci ñu bari seen liggéey yàqu ñu bari am problème ñu jóge ci Adji Sarr boo ne jamono jooju kan moo nekkoon ministre de l'intérieur ñu ne Antoine Diome boobu ku ko xam ne Diome séeréer la ci ñi xam histoire yu séeréer laa wax ak Sénégal Diome ak Diop nuroo nan waaye bokkunu sax nun leen di bindee ñu dem ba ne fii nag sunu xel mu ngi bëgg a dal sunu Sénégal mu ngi bëgg a am jàmm joolaa bi jàkkaarloog séeréer bi bàyyi fa olof yi bàyyi fa tukulóor yi bàyyi fa soose yi bàyyi fa bambara yi
bàyyi fa même joolaay ndax tey jii président Ousmane Sonko munoon na woon tànn Jamil Sané munoon na woon tànn Guy Marius Sagna te bu ko defoon nga gis naa fekk yoo xamante ne ngeen jéggal ma ñoo xamante dañuy taxaw naan mbokkam la tànn mu tànn séeréer bi ñu ne am na pax mu nekk ci diggante joolaa ak séeréer kon Bassirou Diomaye Faye boo demee ba tey nga ne yow dangaa war a taxaw woon Ousmane Sonko ginnaaw war ko loolu dina naqari ci sénégalais yi dina naqari ci sa famille waaye dina naqari ci askanu séeréer ma lay ñaan nag Bassirou Diomaye Faye ma lay ñaan ngir yàlla ak yonante bi loolu bu mu am